suñ ne kan mooy moom Haj Malik radiallahu taala anhu dinañ ni africain la ci ñi nga xam ne duñ sénégalais ñu sénégalais la ni waa waalo la waaye nag moom El Hadj Malick dafa nekk doomu jolof ak waalo papaam jolof la fekk baax yaayam fekk baax gaaya papaam nag mi ngi tuddoon maam Ousmane moomu papaam tuddoon Muaz waaye tur ñu ko gënoon a miine mooy Demba Bunna moo tax maam El Hadj Malick bi mu jëlee maam Abdou Aziz Dabakh dénk ko sëñ aadi mu yar ko yaram ba jàngal ko jàngalam ya defal ko defaram ba dénk ko dénkaaneem ya bokk na ci li mu ko dénkoon ba mu koy dénk maamam ji di Muaz nga xam ni ñu ngi ko gën a xam ci Demba Bunna moom la ko adressé daf ne ko surtout Demba Bunna demal xeeñtu sunna lu dul sunna bon na lu bon bul ci jëm kon kooku moo jur maam Ousmane maam Ousmane ku ñuy wax Mouhamad ki maam Ousmane Muaz moom moo ko jur muy Demba Bunna ku ñuy wax Mouhamad moo ko jur Mouhamad Aliyun moo ko jur Aliyun Yusufa moo ko jur Yusufa Abdourahman moo ko jur Abdourahman Siré moo ko jur Siré buubu Aboubacar la ñu ko doon neexale buubu moo ko jur Aboubacar boobu Chamsuddin moo ko jur Chamsuddin boobu Yaxya moo ko jur ci maamam ji ci la amee ci la commencé nag askanam dugg ci askanu naar nag incha allah càll la wu yaayam mi ngi tuddoon Fatimata Wade Wele yaay mi ngi tuddoon Fatimata Wele ñu tudde woon ko bàjjanam muy Fatimata Wade ñu may ko turwa may ko santoo di ko ooye Fatimata Wade Wele li ñu gën a xam ci Sénégal nag dañuy dégg naan Bakar ak Dramane aramal na Kumba Caam faa Wade faa mais Bakar googu Abou Bakar la waaye wàllu yi ñooy neexale Abou Bakar ni Bakar Dramane googu Abdourahman la Abdourahman waaye ñu koy neexale ni Dramane kooku seen façon neexal la yaayam mi ngi tuddoon Bote Fay waaye Bote Fay muy Bintu Fay kooku itam neexle moo ko ci indi waaw ki nga xam ne moom moo jur Bintu Fay boobu mooy Abdourahman Fay ak Fatimata Lansar Fatimata Lansar nag ñu ngi koy adressé Lansar ndax moom askanam dem na mi ngi soo ko toppee ma ngay teere ji Medinatul Munawwara bi nga xam ni fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayoon jëm kon Babacar ak kooku mooy maam El Hadj Malick ci wàllu askan ci wàllu papaam ak askanam ci wàllu yaayam mu juddoo gaaya nekk doomu jolof-jolof kuy jolof-jolof tedde ci moom nekk doomu wàllu kuy doomu wàllu tedde ci moom kon loolu daal xëy na loolu foofu sax mooy sama deuxième question mooy maam Cheikh El Hadj Malick moomu fan la ganee àdduna ak kañ la ganee àdduna voilà maam El Hadj Malick mi ngi ganee àddina waalo ci dëkk bi ñu tuddee gaaya muy dëkk boo xam ni dëkku dex la ñu gën koy wax xam ci arab alfay daanal léegi nag li nga laaj mooy kañ la gane àddina foofu Babacar dama lay ñaan pour limal la ñeenti nit ñoo xam ni wax nañ ci ñu wax nañ ci juddu gane àddina ci juddu moom El Hadj Malick radiyallahu taala ku demee ni kii Seydou Wele wax na ci Ahmed Sey wax na ci maam Abdou Aziz Dabakh wax na ci Bachir Ngom ak oustaz Matar Kebe it wax nañ ci ñoom ñeent ñi kenn ku nekk wax na ci te kenn ku nekk bi mu ciy wax indi na ay preuve yoo xam ni xel nangu na ko histoire nangu na ko suñ jëlee Seydou Wele moom dafa marqué dundu moom El Hadj Malick la marqué ci juróom-ñetti fukki at yu mat sëkk wala yu manqué benn wala yu ëpp benn moom Seydou Wele dafa wax ne nee na Hadj Malick moom El Hadj Malick juróom-ñetti fukki at la dund est-ce que mën na manqué léeg-léeg benn mën na ëpp léeg-léeg benn waaye juróom-ñetti fukki at la est-ce que mu joxe ci nag ay preuve yoo xam ne yu leer la waaw bu njëkk preuve bi mu njëkk a joxe mi ngi ko jëlee ci Cheikh Dieye
Cheikh Jéey Jéey. Cheikh Jéey jële ci woy juróom bu ñuy wax Njawar Jéey Seydou Wele ni dafa laaj Cheikh Jéey lan la ci xam mu ni ko man de sama papa waxoon Njawar Jéey neewoon na ma dundu Maam El Hadji Malick mi ngi tolloog dundu ñetti fasu naaru góor. dundu ñetti fasu naaru góor. waaw ndax buñ fàtte balaa maa jàll. ni bi Maam El Hadji Malick di gane àddina boobu tubaab bi notaguñu ba ñuy jël 1900 ak 1300. boobu boobu ay takku jamonoy bal yaag ay nangam ay takk lañu amoon. loolu am nañ ci sañ-sañ. léegi nag mu ne ko El Hadji Malick Maam El Hadji Malick dundam ñu ngi koy natt ci ñetti fasu naaru góor. mu ne ko papa lan mooy dund ñetti fasu naaru góor. mu ne ko waaw doom parce que ñun ni ñu dañ takkee mooy dafa am lu ñu tuddee ñag mooy làkk. nga xam ne léeg-léeg dañuy ñage garab bu ñu tuddee ay salaan. wala ay ngeer wala ñu jël ay kii ràbbe ko ay bant samp ko. wala ñu def ay ñag voilà barrière. loolu mi ngi tudd ci arab asiyaaj. mu ngi tudd ci français xee. moom nee na du ñag buñ defar nañ ko war a defaree. dundam mi ngi diire mën na diire ñetti at lay diire. dund ñag buñ defar. mu ne nag dund ñetti ñag moo tolloog dund benn xaj. xaj yi ñuy gis calme chien. xaj bi nga xam ne daf lay rëbbal di la gardeel di la dawal say service. nee na njëriñam ci moom muy ci activité am. nee na juróom-ñeenti at la tolloon. juróom-ñeenti at. waaw mu ne nag dund ñetti ñag moo tolloog dund benn xaj mooy su fekkee ñag ñetti at lay dund. soo ko multiplier par 3 dafa lay jox juróom-ñeenti at. moo tolloog dund benn xaj. mu ni dund benn xaj. su fekkee juróom-ñeent la ñetti dund xaj. moo tolloog dund benn fas naaru góor. dund benn naaru góor. waaw mu ne naaru góor bi nga xam ne moo lay liggéeyal di la bayal di la gawaral. njëriñam ci yow. mi ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar. mu ne nag dund ñetti xaj moo tolloog dund fasu naaru góor. su fekkee dund benn xaj mi ngi nekk juróom-ñeenti at. ci ab pare. su fekkee jël nga ñett yi daf lay jox ñaar fukki at ak juróom-ñaar. ñaar fukki at ak juróom-ñaar. mu ne nag dund ñetti fasu naaru góor. nee na moo tolloog li Maam El Hadji Malick dund. 27 multiplié par 3. voilà nga xam ne 27 multiplié par 3 daf lay jox 81 ans. 81 ans mu ne nag loolu kon suñ jëlee ci waxu Cheikh Jéey bi mu jëlee ci papam Njawar Jéey. kon dañuy jàpp ni Maam El Hadji Malick ci takku mag ñooñu. mi ngi dund juróom-ñetti fukki at ak benn. muy benn. loolu mooy waxu ba Alaaji Seydou Wele. waaw Seydou Wele ci première preuve am. waaw deuxième preuve am ci wane ni Maam El Hadji Malick ba léegi juróom-ñetti fukki at yooyu la dund. waaw wala lu ko yées. nee na dafa am Cheikh Wele. Cheikh Wele. moo jël ci magam bu ñuy wax Amadou Wele. Amadou Wele. moo mag ci sëtu maam Alfahima Yoro Wele yi. kon moom ci askan bi la bokk. moom la Cheikh Wele laajoon dund Maam El Hadji Malick ci lu mu war a tollool. mu ne ko loolu de suñ ko xoolee mën nañ ko jël ci natt ci histoire luñ fekkee. loo xam ne nit ñi mag ñu nett lañ ko. Maam El Hadji Malick radiallahu taala anhu dafa am benn bis mu toog ci buntu jàkka ji ca Tiwaawoon. di jàngale comme ni muy faral di jàngalee. ci jamono yor-yor. benn góor fekk ko fa. ni ko góor gi mu ne ko amul ko jéeri de saay na biig. jéeri saay na biig. waaw jéeri buur la woon. boo xam ni bu mënoon a beñ ci tubaab bi la. buur siiwoon ci boobu jamono. boo xam ne da daan beñ. mu faatu. buur nag su dee duñ ni buur bi dee na mais dañ naan buur bi saay na. buur saay na. mu ñëw nag ni ko jéeri day saay na biig. mu ne ko mu ne ko waaw mu taxaw. ñu xam Maam El Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu ci njaxlafam nga. ci yeeteem nga. mi ngi bëgg a wan nit ñi leen dara warul leen raw ci mbirum àddina. mu daldi ni ool leen ma Mawlud Diagne. Mawlud Diagne moroomam la woon. ñoom ñaar ñoo doon jàngandoo ca daaray Maam El Hadji Malick Sow ca Waalo.
ñoo fa bokkoon daara maasam la mu oolu ko mu ñëw mu ne ko Mawlud mu ne ko mu ne ko ndax xam nga ñaata nawet moo ñu romb laaj loolu moom waaw mu ne ko xaw ma ko des si mu ne ko juróom benn fukki nawet ak ñaar romb nañu juróom benn fukki nawet ak ñaar romb rawe nañu boobu mu koy wax noonu mi ngi nekkoon 1904 1904 ci la wax loolu léegi su fekkee jël nga 1904 bi nga xam ne ci la moom El Hadj Malick ni juróom benn fukki at ak ñaar romb na soo jëlee 1904 boobu mu ko wax ak bi muy faatu moom maam El Hadj Malick bi muy ujji boromam 1922 da ngay gis ni dafay nekk fukki at ak juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett diggante 1904 ak 1922 juróom-ñett fukki at la ak juróom-ñett fukki at yooyu ak juróom-ñett soo ko jëlee teg ko ci juróom-benn fukki at ak ñaar mu nekk juróom-ñett fukki at day nekk 80 muy 80 ans muy ñaareel boo xam ne moom foofu la teg ni moom El Hadj Malick mi ngi dund 80 ans est-ce que te boo xoolee ñaareelu preuve bi waaw dafa gën a leer parce que wax boo xam ne moo jógee ci làmmiñ maam Cheikh Al Hadj mu waxal ko boppam te loolu ba mu koy wax takk nañ ne boobu 1904 la dëgg la mu ne romb nañ juróom benn fukki nawet ak ñaar te diggante bi dundaan na fi fukki at ak juróom-ñett loolu boo calculé day nekk 80 ans 80 ans est-ce que loolu boo ko seetloo sax dafa mel ni léegi moom wax na ay atam yi mu waaw leeral na ko moom ci moom ci boppam te loolu defe naa loolu moo gën a wér moo gën a wér sëñ Seydou Wele def na benn calcul ndax nee na moom El Hadj Malick dafa toppoon njàng mi ba yéex a samp kër yéex a am soxna ndax am na fanweeri at ak juróom-ñaar doog a takk soxna est-ce que topp na njàngam ba am fanweeri at ak juróom-ñaar est-ce que doog a takk soxna est-ce que xam nga xëy na émission dina mos a ñëw ñu wax ko waaw dafa jóge woon Louga am dem ba jeexal parce que dafa demoon ba jeexal ñibbi yaayam ci xiram mu ni ko mu ni càmmiñ li neel kay ma isam muy ñëw su Ousmane doon dund ma ni moom la Allahu akbar waaye comme que Ousmane faatu na du kenn du ko dul El Hadj Malick kon léegi dafa bëgg a wax ni am na xam-xam di ñib si te lim jàng doyul moo ko ay doomu soxna bu mu egsi noonu la ko ni yaay ji dabe léegi ma dem wëriwaat ba muy jóg ba demaat Louga ba mu dellu si foofu mu di Ndar pour mottali nag li mu desee ci Amane Ndiaye Mabé yi daf ne ko nag soo demee na nga laajte benn jigéen ji ñuy wax Roosu Sidi bu ñuy wax Roosu Sidi waaw Roosu Sidi moom daal am na alal te di àddinaam yëpp dimbale ku mel ni yow la soo ko waxee day su neex yàlla la nga xam ne mooy sa añ moo dina ko tiyal nga mën a jàng sa njàng parce que loolu ci programme am la bokk boobu ci la dem bi mu demee nag di jël si yëf yooyu ci la ko su ñëwee ci lay jox su ñëwee day ñëw toog ci buntu kër gi daal di jël kaalaam muur sëgg nangul parce que boobu étage la étage lañ dëkkee ñoom su njëgee ni ñëw na maam Rosu Sidi dafay soxna Roqee Njaay soxna Roqee Njaay yaay mi ngi tudd xaar yàlla Sidi waaye dafa teel a gaañu mu joxoon ko nag tàntaam Rosu Sidi su ñëwee daf naan Roqee jëlal kii bi nga wàcc jox ko nitu yàlla boobu ci suuf ndongo daara boobu maanaam su ko defee su ñëwee ba jege ko day gis nit du gis dara ci moom ak yiw gi ak dal gi ba mu demee ba mënatu koo muñ mu ni tàntaam man de taalibe bi suñu ma ko mayoon dinaa sëy ak moom ndax yiw gi ma gis ci moom ak dal gi ak fegu bi kii jëkkër la ci lañ ko may ci 1880 tombeek maam El Hadj Malick am 37 ans fanweeri at ak juróom-ñaar mu ànd ak moom 1881 ci la taawam maam Fatou Mata si judd su ko defee su fekkee nga xam ne 1880 te loolu
mi ngi nekkoon bon su fekkee jël nañ 1880 bi nga xamee ne ci la Maam El Hadj Malick am fanweeri at ak juróom-ñaar ak bi muy gaañu ci 1922 da ngay gis ni kon 40 ans la waaw mën nga ko xool waaw 1880 ba 1922 42 ans la waaw 42 ans soo ci tegee 37 ans yi Maam El Hadj Malick almoon dafay nekk juróom-ñett fukki at yi manqué benn at wallaahi 79 ans waaw 79 ans waaw mu nekk beneen tegtal ci loolu nga xam ne moom la Seydou Wele wax est-ce que argumenté ko boobu anam macha allah ñeenteelu argument wu Seydou Wele waaw nee na bi Maam El Hadj Malick demee ba taalifam yu bëri yi tërë yi macha allah dañoo dajale yim taalif fas yéene ko imprimé ji maanaam Tunisie ñëw ci moom laaj ko ni ko góor gi ñun dey dañoo bëggoon yóbbu téere bi sa diwaan bi pour imprimer ko Tunisie waaye dañoo bëggoon nga baaxee ñu ndax sa biographie dañ koy def ci téere bi ñu ne ko nag léegi dañoo bëggoon nga baaxee ñu ñaata at nga gis ni moom nga am mu ne ci nattale day fi mu nekk war naa toll ci juróom-benn fukki at ak juróom-benn. juróom-benn fukki at ak juróom-benn. waaw te loolu mi ngi ko wax ci 1908. 1908. waaw. 1908 la wax loolu. ni daal lu toll ak juróom-benn fukki ak juróom-benn daal war naa ko am. soo jëlee ci 1908. bi nga xamee ni Maam El Hadj Malick wane na ni mi ngi ci am. juróom-benn fukki at ak juróom-benn. ak at mi nga xam ci la gaañu muy 1922. kon daf lay jox fukki at ak ñeent. waaw. soo jëlee fukki at ak ñeent. teg ko ci juróom-benn fukki ak juróom-benn. maanaam 14 ans yi soo ko jël teg ci 66 ans yi. daf lay jox 80 ans. muy juróom-ñett fukki at. kon lii mooy version. Seydou Wele.